mbokki Sénégal mbokki àdduna yéen ñiy topp seen site internet FTV TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal kóoru jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla suñu borom bi nanguñu suñuy koor mbokk yi nag mu mel na ñu ngi ci mois de avril liste électorale yi kon day tàmbali le 6 avril bii di ñëw incha allah mbooleem képp koo xam si ni amoon nga jafe-jafe woote élection na nga préparé nga dem bindu ji ci liste électorale yi bu ko defee nga mën a am sa carte d'identité am sa électeur mën a woote présidentielle 2024 incha allah. kon mbokk yi jot na arme yi nag mi ngi door a tàmbale xeex bi mi ngi door a tàmbale kuy xeex tàmm naa ci nga am matériel tàmm naa ci nga am arme te suñu carte d'identité mooy suñu arme kon yéen ñi nga xam ne di ngeen amoon kayitu juddu bëgg lijjanti carte d'identité war naa mën a gaaw ci yéen pour ngeen am ko yéen ñi nga xam ne am ngeen carte d'identité am non inscrit man ngeen a dem yéen it ngeen bu ngeen demee ci parce que bu leen gën a jege muy mairie muy communauté rurale muy police ngeen dem inscrire wu bu ko defee ñu lijjantal leen seen électeur ba mu mat sëkk bu ko defee nag 2024 ñëw na ba pare kenn ku nekk war ngaa mën a tànn su président xeex baa ngi door a tàmbale nag waaw ana waa Yewwi Askan Wi ana waa APR dama ne ana waa Benno Bokk Yaakaar